بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ñu xaw jaaxle ma ni leen Xaadi ma Jaxate Kala fa mu ko jële dafa sore mi ngi ko jële ci imam Ghazali Hujjatul Islam. imam Ghazali nee na groupe yi nit ñi ragal ñépp ni niti bakkaar lañu ku ci ne milité naa ci sa biir pour xam yàlla li mu def lan la ah imam Ghazali moo ko wax moo tax gaaw a xaste baaxul waaye nag itam mesure ndax li mbokk mi wax ci affaire anniversaire su yeboo rekk dal ci tuuti ndax man sama anniversaire bu dikkee dootuma xaj sax ci kër gi tabarkàlla nit ñi dañuy ñëw di ma ndokkeel te duma leen ko tere ndax Maodo tax ndax moom déggam dafa sore te lépp loo xam ne lu xaram nekku ca rekk toléré na ko lépp loo xam ni lu xaram nekku ca te jamono imposé ko nit ñi toléré na ko lu mat a bàyyi xel la daf koy toléré wax na ko fu nekk nee na naxanteel ak jamono nee na bu ko defee nga am jàmm ne boo naxantewul ak jamono doo am jàmm waaye waxuñu nga def fa lu xaram waaye naxanteel ak moom ci yu sew yooyu mënul ñàkk waaw moo tax jarul jaaxle nag ndax kenn ku nekk ak déggam jarul jaaxle nag kenn ku nekk ak déggam jarul jaaxle waaw te dafa am fu mu ko teg ci waxu yonent bi da ko teg laa tasubbu dahra fa inna allaha huwa dahr waaw mbiram lu yéeme la ci wàllu googu la taxtarru li mu ci daan wax kenn xamul na mu toll
daan na wax ni wattandiku leen taxi kese kese, na ngeen wut ku leen di guide ci taxi. su ngeen ko deful rekk xuloo du fi jóg, saagante du fi jóg. moom kay li mat a wattu mooy li yàlla tuddal boppam ni baaxul. waaw sëñ Babacar Si tubaab yi dañ ko ni dañu la bëgg a organiser tournée ndax xale yaa ngi commencé di naan sàngara, ñu bëgg a organiser la tournée nga tere ko. mu ne am na lu gën a gaaw loolu. ñu ni ko lan la? mu ne bu leen ko fi indeeti. bu leen ko fi indeeti. Maodo tubaab yi mës nañ ko wax ni ko baykat yi bu ñu jaayee seen gerte rekk lekk ko yàq ko, dañ lay organiser nga yedd leen ci. mu ni bala ma leen a mën a yedd mata ngeen ko jëndi njëgam ba noppi. yéen jëndewu leen ko njëgam te bëgg ñu yedd leen, loolu fu ko nit teg? te looloy dëgg. looloy dëgg. ku sonn ci nit ñi war a dégg la moom Sidil Hadj Malick. moo tax bi Sëriñ Babacar di laata dem ma ni ko am na loonu may lu rëy la, mooy Maodo la nu gën a miin ci yow. waaw te fekke wu nu dundam, waaye moom la nu gën a miin ci yow, kon nag ci yow la. waaw maa ko wax. ma ni ko bi ko ñaareel mooy mësunu la bett mu ko ngay xuloog jigéen ci, te bés bu ne ngeen xuloo, waaye organiser ngeen ba nun fekke wunu ko. seetal loolu. organiser ba sa doom du fekk sa xuloo ak sa soxna, parce que dañu wax ni doom bu fekkee ñetti yoon xuloo way juram rekk gàllaajam dafa toj, baaxul. moo tax da ngeen di organiser ba bu ngeen bëggee xuloo bu ko kenn fekke. waaw waaw moo tax mu daan wax laa taxtarru bi zawahiri nusuus. man loolu ku ko gëm la. daan naa jàng ci moom it ba àgg ci benn bunt mu ni ma tëbal bunt bi parce que amatul njëriñ léegi, boo ko jàngee it doo ko mën a appliquer. yàlla xam na ko, waaye du tee man dinaa ko jàngale. waaw yàlla xam na ko, te teguma ko fenn nag. waaw moo tax Sidil Hadj Malick kenn xamul lu mu doon ci nit, kenn xamu ko. façon ngu dégginam dégg. Sëriñ Aline Gueye def ko ne xanaa jàng nga lu ne mu ni ko mukk, tuuti laa jàng waaye dégg naa ci lu bare. loolu rek moo am solo, jàng lu tuuti dégg ci lu bare. waaw am na ñaari baat yoo xam ni mat nañu téere, moo gën nga jàng téere bi yépp te doo dégg ñaari baat yi. loolu dafa am na ñoo xam ne dañ la naan jàng naa téere yépp ma ni waaye dégguloo ci dara. waaw loolu dafay am, loolu dafay am. ba ko nit ka waxee ca Ndar ca piréem ma ni ko li nga wax ak li ci téere bi bokkul,
mu ni ko borom téere bi dafa juum. waaw mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga amee mu ni ko waaw mu ni ko borom dafa juum. waaw seetal loolu. Sëriñ Aliou nee na moo nu jàngal ni bu leen defe ni téere bu jóge Màkka rek wax na dëgg. erreur gënu ko garaw. waaw bu leen defe ni téere bu fi jóge Màkka ñëw fii rek wax na dëgg. seetal loolu. loolu moom rek a ko sañ. dama am benn wëllëre palestinien la mësuma gis mukk dëgër comme nit kooku te amul fuñ ko jamul nag te man xawma lu ko tee dee mi ngi dund ba tey te it bindkat la ma di ko tooñ ni ko waaw musiba mi yàlla xëppe noonu rek te foofu di barabu protection lu ko sabab mu ni ma foye dëgg mu ni ma foye dëgg moo ko sabab dal di may joxoñ jàkka ja te loolu ci li yàllay faral di def la bokk. xëy na benn suba rekk lakk Makka xëy benn bés rekk lakk Madina sunu borom def na ko te ñu ni rus na yonent bi wante budul woon imam Buusiri ak xasidaam boobu mu tudde Ummu Narayn bi mu tudde Ummu Narayn booba fekk na ñépp a ngi soccu di rey jullit yi yàlla xam na ko ni leen nag yàllaa leen weer lakk na Makka lakk Madina pour won ni seen coow lu bari le doy leen ci sëkk teetal loolu moom boo fooyee dëgg rekk danga koy dal di yëg ndax dafay réagir waaw du taxaw sax fooyee dëgg rekk la bañ mu mel ni kon Sëriñ Babacar Si nee na yaa nga seen nit ñaa nga jóge ca jàkka ja ñu ni jullit yaa nga nële nee na ma ni jullikat yaa nga nële ndax ne yàlla bañ na foye dëgg ba ci tabax jàkk waaw booy tabax jàkk na yàlla rekk a tax waaye bu fekkee pour foye dëgg la àdduna dafay tukki daf ko daan wax